أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu gannaaw bi ñu santee borom bi subhaanahu wa taala julli si yonante bi alayhi salaatu wasalaam ñu fas yéene àndaat ak yéen naafila guddik weeru koor gi waaye mbokk yi xadiisu tey bi di wax si ñaanuk laylatul xadri sayyidatuna Aïsa radiyallahu anha laaju yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko su fekkoon ne tasa na ma ak laylatul xadri naka laa war a ñaanee mu ne ko da nga naan allahumma anta afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni allahumma anta afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni mu ne ko wax boo waxee loolu na nga xam ne yaa ngi ñaan di tuubal borom bi subhanahu wa taala mooy yow yàlla aji jéggalaa kon nga te dangaa bëgg sax am jéggal daa nga ko kon jéggal ma kon mbokk yi tey di guddig ñaar fukkeel ak ñett ku ci julli ñeenti rakaa bu ci nekk fatiha benn yoon ak izaa jaa nasrullahi juróomi yoon ak qul huwa allahu ahad juróomi yoon des na ko jéggal bàkkaaram yépp te des na digal ñaari malaaka ñuy far ay ñaawteefam di ko bindal ay yiw ba bés bay dellu siwaat ci at ma ca tegu te bu faatoo ci diggante bi des na ko bindal tiyaabay ku dee di jihaad te dina dëkkiwaale ak leer te bu muy jéggi siraat ne ak melax lay gaawe wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa kammilan kulla ma nanhu wa naqsuduhu wa hablana kulla ma naqtaari allah